la télé de la jeunesse. Thank you.
tour bi Santi Sow chef de pench bok ci conseil notable le bobu tengue wa bu grand caver quoi grand caver chef de pench ñu lay fay bu baaxa baax mané dila laaj tay sa taxaway fi ni sa digënté Maouda la sa ba digënté Maouda makax makax dépassé na sax makax makax ndax denkané la ci mak papam daf mako denk yaayam daf mako denk déggal ma lool lepp lu mu la wax dina ci waxtan ak man lu mu la def na ci jokk ak man muy ko bax ñu am ay relation yo xamanteni benen dimension la sax lu bokk la CNL yalla nak mo ñu jubalé ñu ngi koy dox ba légui dara yaxu ci waaw wa papa mo la ko denk ñu gis né ñu né papa mo la ko denk ñu gis né né touru Kumba Lamba da kay def sax année depuis kay la commencé di def touru bi wa touru bi yag na exactement mënu ñu wax ban année le mais yag na yalla dafa def mom yalla da ko denk rap mu xam ni mu koy doxale xam ñu mu ko sekkal xam la ko rap yi di recommander pour tour bu mag bu muy def rituel bi rutelu mam ko mom lamb lañ ko lañuy wax mais daf ko dejje serigne babacar si serignam donc lu yag la su mom mu yag ko def ñun ñu yag ko accompagner ci lolu waaw lay depi kay ñene ngi taxaw di ka jappalé CNL bi biñ koy sos juroomi nit lañu man ci la bokkon ak ku ñuy wax ngo ndjay ak ñeneen ño xamanteni ñom tim doy yalla leral yalla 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 nako leer fekk ci bammel bobu kërëm lañu dem di nan ataya di jënd gerté affaire bi magga ba tay donc bañ kay programme ëpp na juroomi at wala juroom benn at bobu ñun 5 personnes rek ñoko débuté té ba légui yalla ak ñuy taxawal diñu sutu yalla ak ñuy taxaw diñu sutural waaw yalla ak leen sutural depuis bob ba tay ban yek yek nga am tay ji ni affaire bi magga ba tollu fi mu tollu ni wa nga né mané ban yek yek nga am affaire bi magga ba tollu fi mu tollu ni tay wa dañuy ngeen kay sax ñeen ak ñeen wa dañuy sante yalla parce que niki boy wut mbolo day ñaan yalla mbolo mag te ñun gëm nañ na suñu mbolo mag na parce que tay on peut lew leen ni dañu bokkon Dakar mais ñoñ dañu nonon def dal lu wonak ñun ñu wut suñu récépissé dugg biir Cap Vert dugg département bi ba den gorom ak yoy yeb ñu formé suñu dignitaire parce que bu jëkkon dañ daan wax le grand Cap Vert dafa demone ban ba mbour tay yalla def na ñun mbour gogo tay am nañ fa ay dignitaire ñu représenter donc boy defa sa yalla di magal sa mbolo sante yalla rek ngay def waaw lool mom dañ koy sante yalla waaw legi tay ni so amé loy ñaax Maouda lan nga kay gëna ñaax en tant que bobba tay yene ngi an mu gëna gor gor lu ta xamné lang ak non du tout lang ak non du tout le gëna gor gor lu lepp lu mu doon def naka yok ñun mom ñu gis ci gannaaw ñu gis ci kanamam ñu gis ci gannaaw ñu gis ci ay wétam dinañ ko encadrer dinañ ko jappalé ndax xam nañ li muy def njariñam rituel bi ñuy def ni pour jamu Sénégal jamu teungé ak jamu Cap Vert yalla may ñu nawet bu bawante barkel waaw lay jaajeufal hein lay jaajeufal wa jerejeuf mama nuy na tour bi ma bëgg seen wa mam mam ñu tay day sa taxaway ci neppali suñ la ko dée wax lan nga ñëw wax lan la leen di wax Maouda sama doomi bañu la wa xaba yi suñu tosani mam la motax sax Maouda buñ ko feño daal mu ne nañ dajale nag yi couleur yi mu soxla daal bu weex bu xonxo bu ñuul ñu ray ko pour famille bi lepp mana am jam budul lol fam bi yeb duñu am jam ndax fi ciosan la lo xamne ku koy daw si yow lay outil ji mais ñi ñew di ci defal sa yalla da leen di dimbali dara du leen jot ñi ñetti nak yo xamne ben bokku la sa morom yeen nañ kay defal yeen famille bi legi yeen ñi kay defal nak yeen ay cotiser wala Maouda mom moy jënd nak yeb andi ray pour famille bi yeb gis nga nak yi nga xamne mom la Maouda ray ge ken defu ci sa dorom du ben autorité du ken du kenn suñu ñun nak fi ñun ñoo ak suñuy doom yëpp dañuy cotiser
nga buñu ko tisselé dañuy yaakar né rab bi day ñëw ci yow lolo tax ku nekk sa doole nak amna ñu am jooni amna ñu am ñaar témé amna ñu am fukk jooni amna ñu am ñeen fukk jooni loi am rek nga indi ko dal ñu défar ka pour famille bi am jamm dal lolu motax ñu défar ko ndax ciossani mam la waaw fi moy keur ciossani bi mané fi moy keur ciossani bi keur ciossani bi waaw légui ni tayji so amé lo ñuy wax en tant que doomu bajjenam lan nga ñuy wax ci mawda ci mawda mawda ku bax la ku am yermande mawda rabbi outi diw ko rabbi outi mawda rabbi top na mawda mawda dem pati wa won di sikka ndonde yu top ko ak xambay ma ci li ma xam ci mawda mawda da di delu se wat ñew dem na ba makka mawda ñaan yalla suñu borom li bu fekke ne man kay def ya yalla nga nar ma se def dara yalla na em fi mu tok ku dekk den da di kay telephone ne ko mawda malik muna ko fo nek muna ko mon dama fatte turu koku muna ko mawda malik fo nek muna ko mangi mak damay ak ta ñaan na yalla ci kaaba gi ba par dem teud ci lalam koku o ko muna ko dama bëgg ray ñaari nak def ko semaine mawda bu joye wol ba tukku fi ba son wol ba tukku ronga ñu fi mu joy fi ba son joga tok xamna ki yalla suñu borom mo tek mawda li do lu mu bëgg rab ak rabantu du ben mawda raba ko uti bëgg ga tak ka occupé ka mu ci dimbali ndak njabot gi mu ci dimbali njabot gi man mi wax ak yow bu yagu ray ray na nak mawda laaju ma dar lo am jox mako lo yalla ñew ak dolem rek la jox mawda mu dem mawda mi dama kay ñaanal yalla suñu borom yalla naka yalla jappale waaw yalla naka yalla jappale en bi nu koy yalla yen yenu nu ko ka de yalla moko yen mu jité ñu yalla naka yalla jappale yen bi mu yen waay gis nañ ne yen bi ka yalla yen yalla nako yalla jappale yow dom baaje nam nga tay ji ni so ñu mané wax ban ané la ka affaire fek feñu tiwaawa wa légui nak mawda temps bi ka affaire yoy di feñ tiwaawa boba man nekuma fi pour mëna xam ban ané la te li ñuy tok di waxtaan yépp dama koy russa laaj ban ané la la feñu ak bi mu la feñu nu mu la def ak yoy yépp dama koy russa laaj man dal bu ko sonné ni damay joy ba sonna sax ba sonna li muy def billahi dama koy yéram ndax metti na tangana ndax man mi wax ak yow xamna lu ci mbiru rab ndax sunu mama amone rab bi ba pare bayyi ko fi sa papa ci bopam magam ñew fi joge france bi mu joge france ñew na lu ñak fayda ni ngeen di defal bay gende gu gi mu ñew japp ko di def ni wéccaxu ñu gaddu ko indi ko fi biñ ko sangé mu mëna dox dafa daw dem biñ ko indi waté dañ ko réel bay sampal ko tek na yu yeg yi kérok dama joy ba teud ci suuf melni man ma am rab yi te sama magi papa moko am ñom gëmu ñay affaireu rap lan nga leen di wax neena leen rap ku ko gëmul rek ci sa kaw la jëm mais ki ko gëm di ko topato du la la waye ñi kay daw da leen di xëc ñu ñu do la leen wax legi ne la dem leen fokk ci fecc togar japp sa ñaam del lu ko def sa wëd salat fi parti yeah da sa amé lo koy doli tay ji lan nga koy wax bu ma amé lu ma koy doli man dama kay doli xam xam bi mu am yalla naka ko yalla do kep ko mu fay yalla naka yalla suñu borom wër do kep ko mu fay da gis na na yalla wëral na la ñu nekk fi ñepp ñu mu fa fajul bari wu te ñepp ñu lay ñu ngi fi di fecc ñepp wër nañu yalla defal nañu ñepp wër wa ñi ngay jaajeufal bu baax wa jeureujeuf fi yeen content na si yeen bo leen ma préparer won rek ma mëna laaju won mawda ban ané la ko ngeni dem fenen jarli jeexna lepp li ngeen sola ci information mu ngi fi ci Diokul TV seni beug beug moy suñu yité ngir tap sen banner Diokul TV la télé de la jeunesse abonnez-vous.